Président de la République, donc il y a le ministre des Sports et Famille Lambo. De toute façon, ce que je sais, c'est 97 ans avec lui. Fait que Boba, si nous avons Lambo, nous avons un mois de garder Lambo, bay Amel Diéné fi nekkon. Gasson di teug ak Maguette Diouf Lambo je jeex gasson ni man dama bëgg nek promoteur. Ablaye Matar Diop nek ministre des Sports. Ñu commencé jaay ay licence mu jënd licence dugg ci Lambo ji and ak ménager yi ñom bay yéri jaxaté ñom gor gui Bamar Wad ñom ñu sax jien ak tant d'autres ménagers. 99 ma ñew ñu jox ma licence ménager. Munuma man xalé yi ndaw yi la gëna bëgg liggéey té très jeune bëgg nañu liggéey. Ñu dem ba 2006 mu initier Kalaf 2006. Wo juroom ñetti ménager ci juroom ñetti ñoñu la bokk. Ci la Bac Serras bokkon ñom Boy Sey may ménager Boy Sey. Ñom la Daguerre ñom une Jos ñom Ballo Diouf ak xalé yoy tafatine. Tay ñi ci gennon loi des arènes ci lañu genn ñom une Modlo ak ñom une Balla Gay ñom ñep ci Kalaf lañu genné. Boba tan gasso mi ngi dawal ben auto bu ñu wax Super 5. Bureau ménager daan ñew ci Tilène bay Djibi Gueye defon fa ko def ko grand place def fa place am difa liggéey fa lañuy nekk di nan ataay bu guddi taxawal ay combat. Mais un grand monsieur ko xamni lo ko ne bu ko def am na ko bëgg def suba mom ci guddi gi la koy def am fi lool du arrière da lan wax ménager bu ñëméwul bu and ak man parce que limay def dama ko gëm koku nak genn na mbeur yu bari bari waye mbeur yu bari terel na len bari na mbeur yo xamanteni fi ci lamb ji bi ñi ñew seeni baay dañ doon luyé wala amuñu kër gasson jënd kër jox len neen de len ma bëreel dima len ko dima ko fay nank nank bari na communicateur traditionnel yo xamne bu ñu siaré sayidina muhammad gasson mom motax ñu gis barki dem rek mu rendre hommage seigne modou ñaar rawante bi sama len rawante waaw dima koy rendre hommage bop mi ñi ci fébar ko sax sama ndax dima ta ko rendre hommage ala rumu kan ma kan li ngeen mësa def yeb bi ngeen di tegg lamb bi yeuma ci gëna neex ma kan munugo amunuko li nga nek na deugur suma la woné ginaaw ak buma taxawé sama kanam na nga gëm sa bop comme ni ma gëmé won sama bop té ménage yi ma dan andal na nga leen tiyé sen fukki loxo motax gas ma kan suma ko ñëké gis ci mbolo damay neubut bo xé mu na xam papa mo muy yobel ci yeen gasson beng dal tarikh tidiane mourid layen khadir amul ku mu jëflenti lu bax té du and ak mukk ku ñaan acciam nit ku bax rek lay andal man day bari na lu mu changé ci man dama mësa and ak ben manager ñu dugg ci auto am ñuy waxtaan mu ñu ko diw de nangam la la wax nangam la la wax nangam la la wax gas di re rek di dawal ñu tourner mu yëm ci koku mu wacc wa kay yow mu ñew mu ne ko yaani mo won diw mi mom wax nangam ak nangam ak nangam waxat ko dem na sama mbeur wara bele ci kalafam 2010 nit yak ko ma tukki joge Italy ñi bisi ñu dugal laaj avance bi mu ne ma togal ma tok mu wo koku mu ñew mu ne ko yaani won paale bi mbeureum du ci beure paale ñew na di jël ci avance waxal cause ba koko dar gemi ñew kenn du jëw ci kanamam du netali du fenn ku mel non nak su genné aduna way dama ni guy gu mag daanu